léegi loolu lañu permettre ci seen benn élément boo xam ne si ni moom itam Cheikh Omar Diagne ñu ngi ko nuyu au passage moom itam dog dal ko ci cas yu mel noonu yéen ànd sàmm ko ñu gis taxawaay bi ngeen ci taxaw loolu ñu mën a wax ci problème mu Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Omar Diagne daal gëstukat la boo xamee ni dafa nekk nag gëstukat bu indépendant gëstukat boo xamee ni itam yàlla baaxee na ko ndax man bu ma juumul bi may dem Caire 1984 ci ñi ma wax moom waxuma ko waaye am na koo xam xaritam la jërumay tuddoom nee na ma boori 84 la gane àdduna mais dafa bokk ci génération yi nga xamee ni bi ñuy jàng itam góorgóorlu woon nañu ba yóbbu seen niveau fu kawe yàlla baaxee ko muy koo xamee ni itam dafa jëm ni yenn yi daf ci war a prononcé wu mooy bu dee dafa nekk ci jamaat yi moom sax bokkul ci jamaat yi moom ci turuq yi la bokk waaye nag nee na moom dafa jàpp ni yenn yi nga xamee ni dañ ko war a dénoncer ci biir turuq yi moom dafa jàpp ni dañ ko war a dénoncer loolu nag xëy na créel na ko loo xamee ni ñenn ñi frustré wu nañ ci loolu ñenn ñi jàpp nañ ni peut-être dafa gëmul mais nitu tariqa la bàyyam ci ay muqaddam yi la bokkoon donc léegi man xam naa ko baax te damay revendiquer dama naan sama compagnon de lutte la mais dañu toll ci jamono joo xamee ni dañ naan benn jëmm bu taxawee ni nangam dama koy daal di dindi léegi moom soo yeexee moom dana fa jóg moom mais bu dee nag junniy nit wala ay junniy nit ñoo taxaw pour changer dara mais situation boobu moom nu ma ne drastiquement dana mujj mu soppeel léegi loolu la lu mal ni Martin Luther King defoon ci Amérique Mandela defoon ko Afrique du Sud Gandhi defe woon ko Inde ak yu mel noonu donc ànd nekk sayuqat woowu sëñ Abdoul Ahad waxoon ni loolu commencé ñu en Afrique ah loolu mi ngi commencé manifester en Afrique cette révolution là mi ngi commencé waaw léegi nag li am solo mooy ca saasa ànd sàmm jikko yi fexe na ba jël ay avocat mais wax ko ni itam ba ñu xamee ni lii acharnement la boo xamee ni bëgguñu koo yemale ci Cheikh Omar Diagne kese ñu ni kon nañ jàpp ni ñun ñii itam ñun ñi ngi ci viseuru ñi def li Cheikh Omar Diagne te jëmm jooju moom bu porté plainte mais Jibril Waaru mais bu porté plainte moom la ñu waroon a porté plainte ndax moom nee na waa ànd sàmm jikko xanaa daf ci am ñoo xam bañ nekkee ndaw dañu leen doon tëddee te tudd na ci ay imaam ak yëpp ci li mu wax mais yemu ca dafa sos te noonu sosuñu gouvernement xam na ni sosuñu Parliamentarians for Global Action kooku siège bi mi ngi New York kooku man ci Cheikh Omar Diagne laa ko jëkk a déggee dem yaatal ci sama gëstu ay parlementaire lañu yoo xamee ni pour dëgëral ngóor jigéen ci seeni réew la fexe ba xëy na lu mel ni lii nga xamee ni mooy la criminalisation de l'homosexualité ci réew mi maanaam bu ñëwee itam ñoom ñu dëgg seen tànk comme ni nga ko defee woon léegi nag loolu buñ ko xamee ñun te lutte bi moom doit continuer que ñun dañoo jàpp ni la lutte ne fait que commencer léegi nag lewaatoo bi dama ni Cheikh Omar Diagne jëkku fee menacé bu dee menace lañ ko toppee anaka ni woon amul ko fi saaga bu dee saaga lañ ko jàppee ana ki ne woon wala fi ay sàcc lañu ki ne ay dara tañ ni jàlloo la sant te pourtant kilifa lañ ko jàppe woon ci réew mi ak ñeneen menaces yi ana ki ni woon boo génnee ci parlementaire la moom député la muy wax ak moroomu député am ni ko boo génnee ñu boo ci mbedd mi ma cor la wala waxul woon nañ daas jaani waaw dunguru Macky Sall bi mooy dunguru waaw neel dunguru waaw dunguru Macky Sall waxul woon ni nañ daas jaas yi pour boo waxee troisième mandat nangam dëgg la ana keneen kañ naan xawma penda nanga am na ko penda ba waaw penda ba ñooñu lu tax xam nga yow boo àndee gouvernement loo def loola neex def mais nag boo àndut ak moom ñu yore seen te li nga wax aussi dañ ci am ay preuve parce que liñ jàppee Cheikh Omar Diagne diffamation moom man déglu naa journaliste déglu naa ay aussi ay juriste yu mag ñu ne c'est la première fois ñu gis diffamation kuñ ci yóbbu kuñ ci def mandat dépôt waaw mais tapale la mais mënta jàll parce que ñun dañoo continuer xool yeneen yi comme que danañu war a déposer plainte bi est-ce que du mardi bi sax lañ bëgg ñëpp daje pour ñu bëgg a plainte yëpp ñu boole mu nekk xam naa plainte collective lay doon wala lu ma xamul loolu dana ci waxtaan ak coordonnateur ndax ñun ci directoire bi lañ bokk mais li am solo mooy mënu cee wéet ci xeex boobu ndax buñ noppee ci moom dañ koy def xisatu ñetti nag ya rek wala yu ma xamul donc dama naan man ñun ñëpp ay jullit lañu bañ daataan nekk murid wala tijaan wala xaadir wala leneen bu ñuy lottal murid bi na jullit yeneen yëpp moo xam ci jamaa ji nga bokk moo xam ci tariqatu tijaniya wala qaadiriya nga bokk na nga jóg
jàppale sa mbokk moom mel na ne sax su dul loolu suñ noppee ca moom ci yow la ñu ñëw buñ noppee ca kooku ñëwaat dañ lay bennal ba jeex te duñ ko mën a nangu. te gis nañ sax aussi benn vidéo buñ fuité bu jógee ci prison bi mu toog ci ñuy jàng kuréel ak yeneen waaw waaye loolu man dama gis que ni sax c'est une bonne publicité parce que comme ñi ngi ko doon wax naan moom il est anti nangam wala yu ma xamul bu doon anti la du jege foofa wala yu ma xamul man waxtaan na ma ak moom ci privé mais moom ñi baax di représenter lu baax ñëpp la fonk tuddal na ma sëñ Ahmad Rifaa yi tuddal ma xoolal ku mel ni Cheikh Mamadou Fadal bi mu yore xilaafa gi tuddal ma ñu baree bari ni ma ñii ñëpp maanaam xoolal liggéey bu rëy bi tudd fi sëñ Ahmad Rifaa yi ak ñoom ñeneen ñi nga xamee ni yëpp ñi ngi terrain bi di góorgóorlu mais nag il est vrai que ni am na ñoo xamee ni daal moom bëgguñu en quelque sorte nga tudd lenn loo xamee ni kii la mais nag gis nga dañu wax ni ki nga xamee ni sa adversaire la sax wala sa ennemi bu la critiquer xoolal ba xam critique bi mu def mi ngi ci yow bu nekkee ci yow bu dee jullit nga ñaan yàlla mu dindil la ko nga ñaan yàlla mu dindil la ko défaut boobu bu dee yow mii da nga ni défaut sàngam mi ngi ci fàllu mais fàllu na la sant ci loolu ñaan yàlla mu dindil ko mu œuvrer à ce que mu dañ même boo dulub jullit nga œuvrer à ce que ayib boobu dañ ci yow loolu nag moom mooy tax a jàll mais bu dee yow rek li nga bëgg mooy ku lay tagg di la tagg doo ci jànge lu bari dëgg la